dane kuréelu yàlla gi nee na daa am leer bu ñuy mar nee na buñ ko maree ci am dënd kuréelu yàlla yi tibb alimenté yi ñu am puissance. bàyyi li ngay wax waaye nga ne la nga ne moo ni wajjal fuyuuda kalkali la wax kalkali bu ngeen leer bu yëngu bu yëngu xuluba ismika wastihluha dañuy mar ak leer xaqale il furaata ni julli kaawaaw téere bi lay wax maanaam téere bi yàlla da ko fonk ba dane leer yi dane seen tubaab na sama araf yi yàlla da ko yëkkati yóbbu ko xotsi yu ci barabi yàlla yi lay bokk ci jataay yàlla yi siis warfa li arsika walil kursi yi waaye nasmiya asa bismika kursi yi ma nga gisee ko dañ ko wut seen tubaab na mboole muslimiin yi xaanitaat yi saa'imiin yi saalihaat yi yëpp nee na li ñuy am ci leer moo xam nga julli ci salaat wala nabi moo xam nga nekk ci yoon bi moo xam nga bañ a nekk ci yoon waaye nee na leer bi ngay amee booy jàng alxuraan leer bi nga amee sa tubaab ci moom lay boo dëddoo adduna tamit ba jibuloo ci moom jibulu ci keneen tamit la ngay am seen tubaab nee na ci man lay bàyyi ko wahab li yow ma bi lestilaat bi mboolem ñuy sàkku lu ñuy sàkku ñëpp yàlla lu ñuy sàkku kaw ni yéen ñu ne jubla ci tubaab nee na ci man la ñuy leer ko ci yow la ci moom la ñuy ci moom la ñuy leerloo nee na ak leer mooy jàng xi yëpp ñu doog a am ak leer seen tubaab ko wax wahab li yow ma bi lestilaat te nag daa am bis mu ne ko tey nga may jox loolu xam nga léegi nag dinaan tey du dem amul demaan ñëwal wahab li yow ma bi lestilaat bi kaw ni yéen nuura jumlati tulan waaye ak ñiy jaamu yàlla lépp boo jumlati lu bari yoo suwaat ak ñi dëddu àdduna bi jitihaat bi waaw ba noppi leer yi day sàkk waaw kenn xamul ñoom seen tubaab marchandise sam tamit nee naa la dee su ko wuti marchandise su seen tubaab li man yenu si biir sasitaare te xasaay biy jaaxam mbind mi daal dama koo liggéey daali sikri wa sukri wa ridwaani yoo wax badati bil qalbi wal jismi wala aqlaami lillahi loolu du jaaxam nee na da koy liggéey boo fees ci xol bi nee na xëjatu ci xol bi mu jax soog yàpp yaram bi xëjatu ci yàpp yaram bi nee na mu rot ci loxo bi mu doo ko rot ci xel bi moo waral xës na du jaaxam kon loolu fu mu amee surtout xasaay yi te duurul bay naa day mën a avancé woon kus ni atam xul bay waaw bagaasam kenn du ko wisit sëriñ bi boromu sañ-sañ la tamit dan déggoo léeg-léeg day wax ne waaye neexul ba neexul waaye man mii may xaar moom si te nag loolu du ko bëgg a wax ne yàlla mu naan ko waxal lii man maa ko wax loolu nag waxal lii fi mu ne day bi may wax ci mbiru daal day wax ba ci àgg mu dem ba ci téere nag ne neexul ba neexul nag jot naa liggéey maa ngi xaar moom sol la comme ni ngay waxee may jànkatu borom ah salli salaatan nuuruhaa yaduumu tashhadu lii bi anni al-xadiim maa ngi xaar moom sol neexul ba neexul nag waaye xam nga léeg-léeg day sonn gars yi du bëgg a wax waaye yàlla mën naa ko waxal lii maa na ko wax nag doo wax ko da koy may na ko wax ko nag sëñ Tuubaa nag bàyyi noonu rek mu ne ko wax ko sëñ Tuubaa bu gudd woone woon sax waaye xam nga yàlla da ko wóor nee na li ma jaayante woon ak moom wóoruma kamaa taqabbala wa wahadan an jasaa wax li diggaale woon def na ko kamaa taqabbala dane man lam yakun hande yarda fal karim waaye rabbi ahdi yardan lay sayr salaatu man karamahu yalxaani alla si dunal mira alxaani daane li ma diggal la ñoo nag moom def na ko waaw kamaa taqabbala wa wahdan an jasa liñ diggaale woon def na ko sëriñ bi malaka ni rahmaanu sarra dunya dégg maanaam nga xam ne addina bépp nee na moom ci loxo moo war a raj jéeg yëpp nan tey rek sëñ Tuubaa koy joxe sëroo bi la yor fi mu ne raj jiite ko jën am dara nan tey sëriñ Tuubaa mooy fale mooy fonde kun fayakun nan koy jox kun fayakun inamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun du fa nekk di kun kii nag da ne tey danga may jox kun fayakun léeg-léeg day yàkkamte wax léegi yow déet daanee wax léegi yow moom bii kun fayakun fi dafi wal jën ba tey bis ko joxul ko kun fayakun képp ba yem daane bi ma jox kun fayakun ba noppi daa mun jëloo ko fi dafi ñu ne ko nag mu ne wal jën bi ba tey gis ko xamu ne am na ñoo mën a xëcc te mënu noo jël kii nag daa mën a xëcc mën a jël isa talabutu min ilahi jaraba xam nga wa in saraftu min ilahi saraba xoolal fi ñu toll ci tabaski gi nga xam Seydina Ibrahima dereeti doomam la joxe woon waaw te sëñ bi mu tolloo foofu dañuy dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu waaw xabdan qadima lahu muskaani li sanada waaw waaw bokkut ak kenn ci tawhid waliya tawhid kulli mursal yi nga am Seydina Ibrahima rek boo ko waxee day doon benn waliya ñu ne ko lan mu ne tawhid kulli mursal
Seydina Ibrahima loolu taw yi la taxoon mu koy def waaye dañ ne moo leen nit yónni ñu ngi ay yonente du Ibrahima dong dañ ciy dugal ñëpp wala yéexam tawhiida kulli mursali wa kulli saahibin laqad bi asil seen tawhiid ñoom ñëpp boole naa ko ba mu booleeg sama bos te tawhiid yonente yi bokkut ak tawhiid Sëriñ Tuubaa tawhiid Sëriñ Tuubaa à part dara dañ ma koy jox ma téye wala yéexam tawhiida kulli mursali wa kulli saahibin laqad bi asil ay waxam day leer amul sikki sàkka day ànd ak leer wal qawla zabit wal fuaada nawwi day dëgg yaa munzilan qad juttali bi suwal ba noppi Sëriñ Tuubaa kaaraange ak yonente ka lan ko jox kaaraange yonente yi wajal bii kulleeti maxsuuma maxsuuma moom nit mën naa am kaaraange bu ne waaye googu daa xëcc doon daa am kaaraange yoo xam ne kaaraange nit la am kaaraange yoo xam ne kaaraange yonente la Sëriñ Tuubaa ne ne kaaraange yonente yéen yoroon yàlla jox na wajal bii kulleeti maxsuuma fi abadin taxsima loolu wax kaaraange ak yonente nag moom leneen la dañ ko jox lépp ba mu koy jox nee naa la dara desul waxoon naa ko fii rafaatu lillahi taxaala mu da patiente baa tax waaye yéen bii bi fay di la si li mat nee na léegi may siddali léeg-léeg sax day wax yàlla ba caag naan ko waaye santal li may def waaye wala parce que li si xunaa aqul yaa xayra man yan wóoloo santal la moom waxul damaa sant santal la yàlla lay wax waaw parce que loolu si xunaa aqul yaa xayra man yan wóoloo ndax kitaaba rabbi nekk na daaw fii ka xaalis saalati kitaab dégg mu naan xaafis te nii man la ki nii basarte nii moom la noonu te dëggal ko yàlla ci bopp mu mooy dëggal yàlla da koy dëggal waaw da koo jox lépp laa ilaha illallah Sëriñ Tuubaa déggoo li muy wax naan xelal ne si faaxal balaa ya Tuubaa Seydina Muhammad lay wax maasami léegi ñu bir waa nee na moo gën a kawe moo la bindee fi léegi ginnaaw te Sëriñ Tuubaa xanaa xamul personnalité bi Rasulullah balaa nga koo xam nga jàng si waaw indi ma sama baxane mi ngi fi personnalité Seydina Muhammad balaa nga koo xam nga jàng téere Sëriñ Tuubaa yi doo nga xam personnalité yaa ngi jàmm toogal maa la ko wax li muy ràbbale di ko jur rus dane li ma tagg Rasulullah xam nga dañ ne balaas attunu ko li mu tagg Rasulullah maa ngi la koy wax balaas attunu ko ab yonente attunu ko xam nga ko attan yàlla jël jëmmam ci tàllal ko mu teg ko ci mu doog a mën a téye affaire waaw minal xadimi ilal maqdumi la wax dégg nga ni mu koy duyee da koy duy ba mu fees Sëriñ Tuubaa boo dee wax wi day dëgg wax wi du doon waxu lii ordinaire da koy duy mooy gën a kawe bopp minal xadimi ilal maqdumi léegi doon ilal maqdumi ñun jàng na dara doon jàng na maxaari di xuruuf yëpp waaye ñun ay murid lañ complexe si baaxul da koy duy minal xadimi ilal maqdumi ñii seen laayante yi ak juruhu kaylul wa mii seen nee na mbooleem balaas yi buñ ko tegee teg mi ne sama maam buñ ci tegee sama bëy bi du ko attan day seey danaan da ko def tëll lay def Sëriñ Tuubaa ko wax te nee na dee su ko wàññi tamit mu dee su ko wàññi buñ dajaloon mu di fépp ñuy wàññi li ma tagg Rasulullah mu dee su ko wàññi dama ne la man maa la ko wax kii ponk la nekk ci ginnaawam seere affaire yi waaye Sëriñ Tuubaa mën na ñu jóor Rasulullah yi ku faaw yàlla ñëw gedd Rasulullah ndax Rasulullah yàlla da koo bëgg da koo seere ci jëppam may ko kàddu ndax Ahmad la tudd Sëriñ Tuubaa dundawul yonente bi ci Muhammad de Ahmad ci la ko doon rek ismuhu Ahmadu Sëriñ Tuubaa ne yàqulu Abdullahi waaye waxu Ahmad xadiimu man sumatuhu Muhammad dundewu ko ci Muhammad ci Ahmad li ko doon Ahmad nag moom la leeral Ahmad moom daa sori xam nga Sëriñ Tuubaa nee naa la malaaka ya seere pal nga mu xam fa diiwaan waaye daa fan ay xut bu ñuy déeyaale boromam nit ku fan moom amul jot du seen morom bu leen fajee Sëriñ Tuubaa du nekk kenn fa mu nekk Sëriñ Tuubaa bokkut ak kenn nag loolu laa bëgg ñu xam daa installé ay xut bu nee na ñuy déeyaale yàlla waaye du seen morom daa jàll nekku fa génn fa Sëriñ Tuubaa amul jot amul temps mooy jeex ci Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa temps amul ci moom temps nag day jéem a jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa moo waral mu ne damay des man kuy des la kaasi léegi yii gars yi yàlla yëpp di naan da koo naan ba foroxtuñu ko duy lépp jël ko am geneen kaasu leer boo xam ne jeex muy jëmm yàlla xaddamtu baatila daa xaq fa saaq wali day kas yi dàq waaye bokkute wali lahi kas sa xëy bi daxaq xëy bi daxaq nag dañ ko wéy foofu kenn amu fa yàlla muy fa kenn agsi yàlla daa fiir laa ya'lamul ghaib kas sa xëy bi daxaq loolu
kaasu périphérie fee ca mu xam la dañ ne ku uusu ka tasqiini bihaa sa musaaratu wala yëpp dafay dem axjël bahra wal faka waaye am na lu gën a neex loolu daa am loo xam ne Sëñ Tuubaa booy déglu ay béytam ak li muy wax yàlla ak Rasulullah yi day neexal dara di la may ak wér di la may xalaat di la may patient kasafta bijaa qalbi wa kulli dégg nga ni muy duyee day duy way maanaam way du ràgg da koy yafal ba mu suur mooy gën a suur façonnaaru góor mbàgg la moo gën a koy mbàgg kasafta bijaa qalbi wa kulli amaytahu bi hifsi lasi mahmastaka mustakin aska mahmastaka mustakin aska si loolu neex na mahmastaka mustakin aska loolu kenn mës a andi way kenn mënta andi way yow naan ku uusu ka tasxiini bihaa sa musaaratu waaye wala yëpp tafeer axjël bahra wal faka du régal Sëñ Tuubaa boobu borom mu fit la li tax mu ne ala lazi safata li tafakkuri hatta xadawtu fii idaaka askari maa filaan niyati yu balliku fii kaw fii karaman fatablu daa amul fit xam nga loolu soo koy xamee da ne benn jëmm laa ci ñëw waaye damaa mujj benn ànd fit waa ko may loolu ak ngor la Sëñ Tuubaa ko am jom la am na fit am na ngor gars yi amuñu fit ci moom lañ koy àbbi dane nii uqaatibu nasaara torra tubaab bi ne ko ah gars yi woote bi loolu moom fii la nekk njaare ba une barki bari moom moo tax muy wax ni fier dig ni maa ngi ko torra bàyyi leen ko Sëñ Tuubaa ne ah man ngeen di wax loolu kaay leen dem acan dem ni acan dem léegi ñuy dem ñëpp la fi bàyyi ñu toog ñuy dem ba lu mu xoolate muy tubaab ci moom ak i noonu pistolet rab yeeg yëpp ñu tiimali ko mu ne tayaxanu bi annani lillahi abdul qadimun li rasulillahi ci seen nee ngeen fii mooy seen suuf léegi inni uxaatibu kon nasaara toog fii ak dim li maliki mu tara ngeen xam ne du ma ragal waaye la ma waxoon dama cay dellu tayaxanu bi annani lillahi abdul qadimun li rasulillahi ولا فداهن سعيد مسري إنسان يمر في تبصري سبحانه ربني لي أرتجي ومن تفريج كروبي أرتجي والله وقت ما لا إله إلا الله لين يلا كرلا دول جيب كتب كل رسول الله لك قاتل ku dul Seydina Muhammad attaloo jëmmi Sëñ Tuubaa te sëriñ bi nag war noo def tey ci moom ndax lu dansé lépp sëriñ bi ko wax da ngay dégg léeg-léeg mu ne sirri masunan an siwa xayril wara salla alayhi man fuadi nawara danoo ñongal sama mbir ba ku dul Rasulullahi amoo ñaat waaye nag léeg-léeg Sëñ Tuubaa day tànn dégg nga mu ne xaabat maqaami an siwal baaxil xaddim wa innani abdul xaddimu laay xasaaytu nii rek nee na yàlla may na ma ci loo xam ne moo gën a keroog Arafat ak Minan seen di Arafat ak Minan seen di loolu foofu yi fa am kenn ku mu toog nga ni wal Arafat ak Minan ga ca Madina Sëñ Tuubaa moo ne wali yaqutta fawqa suli wal muna wa fuqta ala Arafat wa bina nga xamante ne ñoom ñëpp bu ñu fa dajee yool ba waaw yool ba sunu borom jox na ko lu kawe loolu waaw lu kawe loolu la ko jox wali yaqutta fawqa suli wal muna wa fuqta ala arafatin wa mina loolu Sëñ Tuubaa ko wax moom ay waxam moom day leer nañ ni nga xam ne ku weddi gëm ku yëbu gëm ku yëbu weddi bu wet daa mu ko yàlla jox loo xam ne kenn xamu ko ku dul borom madda tëli madda man laa yax faa da ko wax ci mbiram ci ay mbindam àll yi say juttali bil ax faa Sëñ Tuubaa rek da ngay wax aw bayitam sax muy segg sa dara la ci bokk mu génn ko kafaaniyal kaafi bi jaahil kaafi may na li xëy yi wasaate kaafi day defar dara waaw luñ bokk damay dindi kii lay fa nga jëm kafaaniyal kaafi ñu ne ko nag mu ne bi jaahil kaafi may na li xëy yi wasaate kaafi maa ko waxee ci xas bi qul huwa allahu ahad allahu samad nan bañ a yema rek dara raak sëriñ bi courrier bi day laaj ka xam lu mu xamul laaj leen gërëm ki leen amal lu kenn amul waaw
barki démb rek la am taalibe Sëñ Tuubaa bu ma nekk li wan ma waxtaanu Sëñ Moustapha Sey mu ne daa am bés ñu koy toggaat ñetti fan ci gànnaar yooyu yàlla toggaat gi muy toggaat Sëñ Tuubaa daa jëkki-jëkki togg dañ koo defar ko ci wàll bi yàlla na defar bi ñeexuma toggaat gi ñeexuma jox leen ma ko ma toggal ko sama bopp mu toggalaat bi ñi Sëñ Tuubaa di bopp toggaat ko ba mu ñor ba mu yeesa tàq mu tegaat ko sëriñ bi kenn xëjul digganteem ak boromam nan teey waaw waaw ba àgg ci yàlla àgg ci ngeen di yoon la Sëñ Musaa wax ñu soppi ko soppi léppam muy borom Sëñ Tuubaa daa seey ci borom waaw sëñ bi julli ci Rasulullaahi maam man fan yi wax naa ko sax waaye dama dese woon a dégg ba xam naa juróom-ñaari asamaan sin daa réy de asamaan na dal ngeen ko fépp Sëñ Tuubaa ne julli naa ci Rasulullaahi julli yoo xam ne moo dem asamaan bi yëpp da koo ndar képp juróom-ñaari asamaan ñu ne ko waa xanaa foofu lay mu ne nii ak juróom-ñaari suuf tam la ussamaa tam da nga naan tam la ussamaa wal ard yaa man xaadir yi namaa da koy dugal ba ci biir juróom-ñaari suuf yëpp nee na julli gi ma julli ci Rasulullaahi fees na te nee na julli gi daa des taxul mu yëngu ubbeeku julli gi xataa laa yab xaasalaa ak xataa laa ab xaasalaa nee na Sëñ Tuubaa nee na damaa day misaal ne bu doon julli ci Rasulullaahi maa ngi si ne damaa julli lépp sëlmal gi di maa ngi si ma sëlmal lépp moo tax nga koy dégg mu naan tii in urufa ka jamii salawaat xalal nabi yaa mujiba daawa neex ak Sëñ Tuubaa gi dañ koy day diggu dóomu du alal nit du ca loroo nit day déglu léegi loolu ji xam ne jëmu ci yàlla kiris ba dee ñun nag dañuy noos bu subaa ñu noos fa àjjana day digg dóomu yasuuqu lii maa astahi bi lantihaa waaye nag walaa asal kamaa lahu sayri daxar waaw neex bi day digg dóomu bisu tam muy gën di neex te duñ xottee ko duñ dagg ab jëlu du yàgg yasuuqu lii maa astahi bi lantihaa waaye walaa asal nag day neex waaye nag dañ koy équilibre kamaa lahu sayri daxar saaxaliyal baaxi xiran bi lan sirat kun fa yakunu lii yoo jihul maraam xasaay tamit sa mbir yi da koy noonu tout daw zak al arfa dama na ne lii fi faju lépp ñu yaakaar ne Sëñ Tuubaa ñëw Sëñ Tuubaa ñëw amul jot fi nga xam ne mooy tout daw zak al arfa nee na arafe tax wala taxaw waay boobu taal bii dundal Sëñ Tuubaa amul jot de baax na fu naan Sëñ Tuubaa teew na fa te teewu fa isaa katabta aqarata arfa ustum nan tout daw moo tax tout daw day firée ne zak al arfa day taxawee arafe day taxawee li sëriñ bi waroon a taxawee xasaay laa garaaw loolu dee su ko ràññ waaw waaw xasaay leneen yaa ndeysaan am na fu naan xayra salaat yi sulle taal am ñuy tëj ñoru daal loolu wax waxtu loxo biha bu saaratul ahad waxabu loxo ayaaman bi yowmin ahad ndeysaan maanaam nga xam ne sëriñ bi bu ñu ko yemalee dara nan ciy ñaar lëj bu lekkee olom da koy gërëmee coon waaw Sëriñ Tuubaa mel ni nii est-ce que xam nga ni yonente yàlla Iisaa ak Daawuda ak Ilias ak Sakariya Sëriñ Tuubaa moo tax fayuñu ci àdduna mosoo dem benn baas bi ne baas bi dañ koo baasal yonente yàlla Iisaa lañ fi waxtaane wala Iisaa wala Sakariya Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci xasaayit bi bëgg jooje seeni tur bañ a fay taalibe yi di koy jàng di ci tagg Rasulullaahi di fàttali ni ne Iisaa kat amoon na Lóot amoon na Yaxya amoon na Sakariya amoon na ñu leen di tagg te ñooñu bi leen Sëñ Tuubaa di tagg nekkuñu fi moo war a mu ne moo leen gaa yi yàlla jiitu woon dañuy ñëw di ma siyaar sama bisu màggal gi moo war a màggal gi amul wisit nee na guddi keroog la yàlla yebal malaaka mu naan waali ngir muy wisit màggal gi loolu nag yomb naa gëm ndax as'alukal jannata bil muxtaari li man yelu su biir fastifeer wa bi rahimi kuntali bila xisaab yaa jaahilan kulli yëkkii xeer xisaab léppam dañ koo tàggalee xisaab da koy wax mu leer waaw nee na ngonk yi daa am ñoo xam ne ay ngonk lañ ci yàlla ñi nga xam ne kenn mënatu leen a dolli dara ci yàlla ñooñu neen Sëñ Tuubaa ne bu ma gisee da may njarantal naa nee na dañuy mel ne lu xiif naan ay waay dolli te ñooñu kenn mënatu leen a dolli wal tasit biir ak ma la wax nee na ay ngonk la danoo mat ba motti mu daat léeg-léeg day mat ba motti daa am gaa yàlla xam dañuy mat ba motti te Sëñ Tuubaa la ñuy wër Sëñ Tuubaa kenn mënu ko muñ mboolem mbind fi yàlla mbind yëpp mun moo muñ Sëñ Tuubaa rafetul yàlla gi ne yàlla jox na ma ko yàlla daa rafet waaw yàlla daa rafet ko rafet la daa am neex tamit bu mu yor moo war ñu koy jaamu tëye dëpp
waaw waa jeex nii jamaa bi baaxee naa fi jamaa ji de dugal na ko waaye man xaaj lii baqaam xam naa fi woo ma tal na ma desal ni barkeel bi tamit tuur na ma ko nasaa lii barakatal muqtadir waaye wali jëna bi lay seen bu kadal mu ànd ki def na ko waaw barkeel bi tamit woo ma tal na ma ko mu dem ba ci yàgg mu ne ilay xutta barakati lay woo ma taal ah barke bii nii mu tasaar barke bi dañ koo jóor mu tasaar li gën a garaaw mooy gars yi dañoo capté ba sonn affaire yi tasaaroo nag fa ëpp léegi da ngay gis ku jugee ci àll ba sax di për wala mu di séeréer te nekk fële barke ba yu dox te kenn du ca man dara barke baa wi saaroo mënuñ ci dara njaboot bi mënuñ ci dara doom yi mënuñ ci dara barke bi wi saaroo na fépp tas ci àdduna yéefar yi ñëpp a ngi mus ci barke bi barke bi yàlla da koo jënd koo tër far loxo yi nag jàpp bu sonn affaire yi tasaaroo na ñëpp di mus ñëpp di lekk ñëpp a ngi xëy di lekk ci Sëñ Tuubaa amul pour mbindeef bu nekkul ci xéwal Sëñ Tuubaa nafa an yóbbee yan fol waraa moo waral nga xam ne yi fi tasaaroo la barke bi yàlla xajut ci fenn ilaya xutta barakatillahi yaa man asantani bihi billahi nasa alil barakatal muqtadir wala janaabi la seru kadar déggu mu naan yow mi nga xam ne du ma jubóot waliya bil hadi haybatal jamil yaa man li ma lam tardali lastu alim xasaay fi bi jaar day jàng boo koy jàng bu la bëggutoon sax da lay mujj bëgg wa bi kitaabati saqil li jamil man lam yuhibbuni fa innaka sami bu la bañoon sax da lay mujj bëgg waaw moo ko wax boo bi kitaabati ñu ne ko lan loolu muy def téere yi mu ne saqil li jamil waaye téere yi tamit da lay leeroon xanaa xamoo ne jigéen ak góor yàlla boo gis la tax muy nekk góor gu mat ak jigéen la tax muy nekk jigéen gu mat li leen yàlla doy woon loolu Sëñ Tuubaa nga ko dëxal ci biir xasida yi sama xasida yi wax xalaa na bi ilahi bahjatan rijaal waaye aussi na tin ni say man maxal majaal loolu wax maam ni muy noccee la kenn du noccee moo war a mu ne moo dàq ñaan yàlla boromam seen moom taxaw suñuy jàmbaat yi wax waaye est-ce que du Mahdi yu nee naa kat mu jëm jamono dañ leen jiite ñaari julli si mu taxaw rek bu def ci moom attention est-ce que teg ko gis te koy bëgg wax ju rëy ju ne moo ko fi wax si mu taxaw lu ne wax na ko fii mu teg Sëñ Tuubaa tax na ba kenn ñimeetut a wàcce baar wala ngay wax ci Sëñ Tuubaa leneen tër bi loolu jëmmi Sëñ Tuubaa mu ni booyal na leen yeeman leen ban na jar yeesalaan na pas-pas yi bis bi kat ba wax ko si mu taxaw gàcce nga la barke Xaadimu Rasuul koo xam ne yàlla rek waaw te kat li gën a garaaw mooy daal xel war naa ndax coow li muy bari mbewte bu métti geeg lépp Sëñ Tuubaa nee na lii tuur la gaa yi mos moom lay saxatoo moo wax rek barke bi tasaaroo dan na ko taal mu tasaaroo bii dem Njaaréem bii dem Kaolack bii dem États-Unis bii mu teg tàpp yu barke bi tasaaroo barke bi dana ko teel Tuubaa mu tas ci àdduna bi géej gi sax ak jën yi barke baa nga fa waaye nag dajjegul affaire yi paquet bi dajjegul ko marchandise bi dajjegul xam nga tax dajjegul la ko xitaab yi daaxiya waaye déglu na bi ma jaayantee moom bi ma yoxee bu maa diya nee na danoo jaay mu teg marchandise bi ma jënd ñu jaay ko ba ma jënd ko waaye waxaadi li axlaat yàlla mu tege dajjoo ko de nee na saa dan foo ko jëmu ne li daal di kar sërëti bu jëm ëllëg ne dama ko dajji fii de adduna bii moo tax adduna dara Sëñ Tuubaa da koo wan ginnaaw moo waral keroog ba bu yox tubaab ba naan ko looy wax ko corno baa seex pour yi jënd man yàlla buur ba laay jeex kon nga xam ne Sëñ Tuubaa waa léegi ginnaaw li tuuru benn doom bi tuuru ci la adduna bi jaaxal waaw bu ëllëgatee nag kon dal xel ba maam te jox na ñu ndékki bu suur jox na ñu añ jox ñu ren lan bu subaa dañuy ndékki ñun bu ndékkiwul sax baax na daanaka suñu xel yi heure bu xëyee julli ci nee naa la projet julli ci rasulullahi nag yàlla dogal na mu tuddee ko gañe waaw kay lu loo muy sàmm 7 tonnes 500 la ko tubaab bi jox la waaye du 7 tonnes 500 ndax yii da ko sànni ci jaww ji atam xul may na fu mu nekk alors si wàllu kursi atam xul may na nga xam ne am na yu sànni ci jaww ji ñu tasaaroo surtout xasaay ne te durul bañ allah si wàllu kursi atam xul may na nee na xasida ak Busra la naa. Busra la naa waaw. bi mu ko bindee ba nopp malaayika yi dañ ko koo àbb te delloowuñ ko ko. dem ko waaw ca tarjumaan ji waaw. waaw sëñ bi li muy wax. mu daan tawmaan muy ñaari xasida yooyu nga xamante ne ay seex lañ nee na ñaari xasida yooyu it malaayika yi yennu aras dañ koo mokkal. suñu Fallu de nee na ñaari xasida yi ñoo gën ne ak bàyyi. waaw
xoolal xoolal xam nga lu tax Sëñ Tuubaa am doon bi mu naan wal tubashir bii reetaama dawaaman an si bii abahu kullahi mars 36 yaa ngi ci yaram inna nii ustu billahi mu'in la lii ak entre bii boobu mars 36 yi boobu moo ngi ci lii bi saxaar. xam nga li wax ci bay bi luy firnde. waaw maanaam sëñ Saliou. waaw comme yaa ngi mujjoon nii. waaw maanaam dem na ba dongo yi ku ci say waajur seet fi mu ne da ngay mel lu koy làqu da ngay mel loo ko bëgg a gis. Sëñ Tuubaa yi ngeen gi bàyyi. Sëñ Tuubaa yi ngeen gi nga xam ne dañuy dem ba gis gi ñuy gis sëñ bi. waaw mooy far ci ñoom ñu bëgg ñu war a dox ci biir. waaye kon am si bii abahu la yi ñëw na. moo am bëgg de man Sëñ Tuubaa mooy sama baay mooy sama yaay. ñeent maa ngi ngeen gi bàyyi maa ngi ngeen gi yaay. wala tubashir bii reetaama dawaaman waaye circonstance bi nga ko waxee ngay xalaat tàng naaj bi daan tàng jër koo fi gis mu daan tàng ndox mu sedd la daan naan boo doyal tëdd di xalaat di bind xàq lu nga ifkaar kii nag daa am ndigal la xam ne ndigal am na xës dëgg muy taal fi naan bisimilahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi dañ koo nuyu nuyoo de bisimilahi wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw si waa am ku nit daa wax sama si même kàddu gi doon na yàlla bi Moussa dañ koo nuyu dañ koy ëndil xasaay tamit daa am personnalité du arab yi nga gis arab yi Sëñ Tuubaa yi moo wër séesé bi yàlla. wala udaani ko soxali. personnalité da yëngal séesé fa lañ ko bind nee naa mën ngaa toog si jàpp dama ñu déglu xasaay waaye yow man xam déglu xasaay force ndax moom lañ fay koos bi xam boobu ñu ay wàllu benn jënnati la ci wétoon tàkkoon waaye wàcc allah bi naa bis ko Sëñ Tuubaa personnalité nekk te ku ko am ci Sëñ Tuubaa nga ko jëlee wax naa ko mbindam yi jóor yàlla kenn ci yàlla tàgg ci Rasulullah kenn xamul mu toll nee na deesu ko wàññi deesu ko peese ñu naan 7 tonnes 500 nan bàyyi yooyu dañuy wax nit ñi tamit Serigne Touba ñeer léeg-léeg nga gis ku def discours am ba mu jeex du wax sunu waa ji neer te bu dee téere tawhiid bind na ko téere xam-xam bind na ko ñun naan Serigne Touba neer ñu ne la waaye du ñu wax rek di ñu nettali te ñu ngi nettali jëriñu ñu dara ñun kenn lu jariñ muy Serigne Touba moo ne bu doon aju bi aju ci man bu dee seen saa sax dañu ko dem sawar bu dee seen saa dañu ko am sawar man nii maa leen koy dem sawar ñëw leen boo leen demee da leen di dóor de xam naa ko da koo xam di góob naa ko yaa xaali xam-xam lii xam naa waaye looloo neex waaye bi ko waxee daa mel ne wuyu ko ma ne la seen xaar wuyu man la xaar bi yow aywa yow mii yaa yor ko yow aywa ma ne ko waaw wuyu naa lool yaa xaali xal-xal ma ko wax da koo dóor yaa xaali xal-xal léegi wax maa asa ma dem di fi wax safar naan yàlla mu tey yaa bàyyi yàlla xam yàlla bëgg poire bi gis nga bu ko yi day xool loo xam ne kii war maa wooyaatee nan nag mënu ji moo waral ko koy jam naan ko ay antal basiru xakkamta dégg ay antal xasis il fi nii dañuy turi yàlla yi koy ràbbal loolu si ne koo ko dóor nag mu wuyu la nag fi mu koy jaar fi mu ko arbi bi rahmati an la xëy dora ñu ngi koy yéen daw moo war ma ne ko nag kon antal basiru la si lii xaada jumlatama li xarta dunya wa uxra ñu ngi koy yéen daw lépp ni ci sëriñ bi jërëjëf nan am jom ci sëriñ bi nan am jom ju woy te buñ déglu kenn ku nu wax ci sëriñ bi waaw na ni xam-xam ci Sëriñ Tuubaa la yem ndax moo ne ñi ragal yàlla ba sës rek ci yàlla mën lañ bëgg mën la ñuy bëggee kon bu nu kenn wanaat leneen daa bind ba fi nag gis nga bu bind doon ba fi dana bari ñu nu défier bu nu kenn tiital bu nu kenn xoxatal nan ñu ne sëriñ bi neen ñu déglu la wa bii yu baax yi abadan zawi tuqa. sëriñ tuqa waaw ku ragal yàlla ku nekk rek moom lay béggee. moom ak ku la bis rek. ku la rëy ku li raay. waaw ñenn ñi sës yàlla ñi sës rek yàlla man lañ bëgg. ba noppi nee na borom xam-xam yi jëfee seen xam ne xam-xam nee na man la ñuy pukkaroo man la ñuy ndamoo foo leen fekk dem na saa waay sama waay ñi jëfee seen xol bu kaa critiqué te gars yi yàlla yi Sëriñ Tuubaa koy lijjanti bu kaa critiqué ci nit ak lii Sëriñ Tuubaa koy lijjanti mbaas bi ku ko lijjanti du ab xalifa ku ci joxee xaalis bu bari boo xam ne kenn joxe ko du Sëriñ Tuubaa kon bu kaa critiqué ca diiwaan moo koy lijjanti bu kaa critiqué ci jëri ji moo koy lijjanti ñu ne ko bi ne mu leen bi an tusalli wa an tusallima anni xalaaman bii yubaahi l ulama daa ndar képp ñëpp moom daa bind ba fi nga bëgg ñoo waxaat leneen lu réer boo noppi nee na sama poire bi ku koy sikki sàkk léegi nga nii nee na ci sa génn dem kaay xafawtaan ñu day troll ci man loolu moo ko wax waaye moo waxaat ne wahaabu habliya mawaahibal kabiir
waxut mu bari si fawaral leen xubur gars yi def leen attention de te booy dem ñu ne duma te nee na dan lay jatal xam nga dum la duma rek yem ci li kulli man day yaxan yi mën xam ne dan lay seet waaw wala métub dunya waxuraat kablu waaw wala métub dunya waxuraat kablu dan lay jatal sax nee na waaw léegi doy na nañ tas jataay bi waaw yi sëñ Tuubaa xam nga buñ ci nekk faw ñuy raj rek waaw yàlla moom sëñ Tuubaa moo leen dimbali